Seneinfo xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Restez toujours informés sur Seneinfo xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Fii la mburu bi tàngee fii lay xayam-xayamee xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Dafay gëstu ba mu leer mu soog la ko jox moom xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Restez toujours informés sur Seneinfo xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Restez toujours informés sur Seneinfo xibaar yu wóor te leer ci bile jamono. Fii la mburu bi tàngee fii lay xayam-xayamee xibaar yu wóor te leer ci bile. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24. Fatima dégguñu la son bi Fatima. est-ce que ngi may dégg. waaw mu ngi baax. D'accord. Alors très ravi de vous retrouver, chers fidèles amis internautes. Allez-y. D'accord. Donc, très ravi de vous retrouver, chers fidèles amis internautes de Seneinfo.net et Seneinfo International dans votre émission Tolluwaay Dëkk bi comme niñ koy amee chaque mardi ànd seeg nag ak tey suñu invité du jour di monsieur Moustapha Sow bi ñu dalal mu nekk artiste nekk également directeur du festival Mariste Musique xam naa naa def présentation damay bàyyi rek doyen nga daal di nuyoo bu ko defee ñu mën a dalal suñu invité du jour. waaw Fatima maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax di nuyu itam mbokku internautes yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne suñu différentes plateformes yi di nuyu wante itam ki nga xam ne moom mooy suñu invité muy Moustapha Ndiaye nekk manager d'artiste wante nekk itam ki nga xam ne mooy secrétaire général bu AMA mooy association des managers et agents d'artistes du Sénégal wante comme ni nga waxee sànq rek moom moo nekk itam directeur bu festival Mariste Musique kon moom la ñuy dalal tey soxna Fatima. D'accord comme ni nga ko waxee donc tey suñu invité du jour ci émission Tolluwaay Dëkk bi comme chaque mardi ñu dalal kii di monsieur Moustapha Ndiaye nekk manager d'artistes secrétaire général de AMA association des managers et agents artistes du Sénégal nekk également directeur du festival Mariste Musique donc tey nag ñu nar a dalal ab kàngam bu rëy donc ñu bàyyi ko rek mu daal di nuyo donc monsieur Moustapha Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la dalal. salaamaaleykum mbokk internet yi Seneinfo salaamaaleykum mon frère Koumba Ndofène salaamaaleykum Zahra
maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ni ñu ngi suivre actuellement ci seen info di leen siyaar bu baax di leen bëggee di wax ne que vraiment kontaan nañ trop ci nekk tey invité wu émission bi nga xam ne li xew ci réew mi la donc di kontaan trop pour nekk fii mais balaa ñu commencé dañuy def juste benn kii bu ndaw rek Moustapha Ndiaye c'est plutôt Moustapha Sow. Voilà donc Moustapha Sow acteur culturel manager d'artistes secrétaire général de AMA association des managers et agents d'artistes du Sénégal directeur aussi du festival Marichou Musique donc encore une fois di leen nuyu di mbokk internet yëpp quoi. D'accord ñu ngi lay dalal kon bu baax monsieur Moustapha Sow xam naa ne ab séeréer bi moom ma yóbbaale ci njaay bi mais yow ku la gis xam na ne ab pël nga daal ñun ñoo nekk jaam ñun ñoo nekk buuru séeréer yi comme niñ koy waxee donc pour avancer un tout petit peu monsieur Moustapha Sow mën nga présenter wu vu que nag def nañ petite présentation jëmale ko ci wàllum ci li ngay yëngatu mais tey buñ doon wax ni que kan mooy monsieur Moustapha Sow jaar-jaaram naka la def ba yegg si fi nga xamante ni moom la yegg si fii tey. Merci Fatima bon comme niñ ko defee sànq rek man maa ngi tudd Moustapha Sow juddoo ci Yaraax màggee aussi ci entre cité Elisabeth ak Maris donc nekk ci milieu culturel bi depuis 2004 donc doon liggéey ak suma frère parce que pratiquement tey mën naa ne man accidentellement laa dugg ci culture plus particulièrement ci musique quoi parce que du woon en fait man musuma xalaat ci suma àdduna que ne dinaa mus a nekk benn manager tey ba toll fi ñu ci toll donc su ma nee accidentellement moo ma ci dugal dinaa ko expliquer un peu parce que dama doon ak suma grand frère suma cousin mu tudd mu nekk artiste boo xam ne ñëpp xam nañ ko mu tudd Big D nekk rappeur bu Sénégal yëpp xam ñu bokkoon benn kër yaayam mooy suma bàjjan yaayam moo ma yar ñu bokk benn kër donc ma leen di gis ñoom ñu nekk ay artistes nekk ci groupe bu ñu doon tuddee Yatfu di ci liggéey ba yàlla def rupture am entre moom ak groupe bu mu nekkoon di Yatfu bon man mu am manager boo xam ne daf doon liggéey ak moom donc bu muy ak moom ay tolof am seen diggante donc comme man maay ci environnement boobu mu xëy un bon jour rek proposé ma ne ma man daal saay dama bëggatul a liggéey kenn mais dama bëgg a liggéey ak yow comme yaa ngi frère ñu nekk ci benn kër man ma def la sama manager vraiment ci monde musique bi donc yàlla def aussi ma xam ne suma mag la man dama ko war a jàppale ci li mu nekk ma sumb dugg ci affaire bi yàlla nag dimbali ma ci dugguma ci rek après ak ay loxo kese dama ci dugg dem jàngi dem uti xam-xam parce que nit ki tamit loo xamul doo ko mën a liggéey te loo doon taalibam aussi doo doon sëriñam donc dama dem uti ji defi jaay formation dem jàng ba tey yàlla def na je sais plus entre 2024 ak tey ñaata at la mais boobu ba tey yàlla dimbali nañu ci ba am nañu ci ay ndomba tànk yu bëri tey jii dem nañu ba nekk tey secrétaire général association bi nga xam ne mooy regroupé képp kuy manager ci Sénégal ak képp ku nga xam ne agent d'artiste nga mu regroupé manager artiste boo xalaat nag muy manager Sidi Diop manager Youssou Ndour manager Baba Maal manager John Seck manager ainsi de suite donc boo demee tey ba liggéey ba toll foofu c'est parce que am na loo xamante ne nii jaar nga fa bu mën la tey nga mën a nekk ci ñi nga xam ne ñooy diriger association boobu donc fi ñu dëkk aussi au niveau de Hann Bel-Air ñu teg fi tey loo xamante ne nii lu mel ne festival Marichou Musique pour que au moins dundal culture bi parce que nit ki bu fekkee da nga ñëw tey am loo doon ci biti te fa nga dëkk defoo fa dara c'est comme zéro pour man donc il fallait doon xamoon nañ ne yombul mais il fallait que ñu am dara loo xam ne dañ koy samp je pense que ci biir waxtaan bi dinañ mën a aborder yooyu yëpp mais pour le moment daal Moustapha Sow mooy koo xam ne depuis 2004 la dugg ci milieu bi ba tey jaar nañ ci lu bëri liggéey nañu ak pas mal d'artistes tey yoo xamante ne nii moom moo ñu mën a permettre tey ba 2025 ñu nekk fi nga xamante ne nii foofu la ñu nekk
D'accord, c'est important comme ni ko waxee mu nekk parcours bu am solo donc am na nag loo xam ne wax nga ko ne nga depuis 2004 nga débuté ci li nga xamante ni moom mooy culture de la musique sénégalaise mu nekk lu am solo mais tey bu ñu doon taxaw seetlu lan mooy métier manager parce que d'habitude dañuy dégg manager musicien manager leneen ak leneen mais tey yow boo ñuy décortiquer liggéeyu manager envers les artistes lan lay nekk. waaw merci beaucoup Fatima parce que man question boobu daf may neex trop parce que tey dañu nekk Sénégal moom dafa nekk dëkk boo xam ne tey bu ñu nee manager rek ku jóg da ngay ne manager la parce que man dama koy gis lu bari et puis ñun ci suñu mission daf ci bokk fi ñu nekk tey ñu xamal suñu jeune frère yi que ne lan mooy manager sànq dama ko wax ci sama biir wax dama leen ne nit ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam et puis loo xamul mënoo ko liggéey. par exemple tey yow bu fekkee ne journaliste nga xëy rek ñu wàccee la ci terrain bi ne la demal nga liggéey ñu mécanicien wala demal nga defal ñu menuiserie jox la kii wala ñu jox la tailleur ñu ne la da ngay dem defi di tailleur jox la tissu mais xamoo fooy jaar ba dagg tissu bi xamoo fooy jaar tey muy man muy yow ñu ngi sol ay yére ñu ñaw ko ba mu rafet mais xamuñu fan la tailleur bi jaar ba defar ko tey nag bu fekkee da nga nekk yow te ngay nekk manager la parce que ñun on a tendance à ce que comme li ma wax sànq ci début bi man suma grand frère moomu dugg ci management su fekkoon ne dama cee yam rek ñëw taxaw kon du ma am xam-xam du ma xam lan mooy manager tey mais ñun dañoo am tendance sa frère wala sa cousin wala sa xarit day xëy ne moom artiste la yow ngay ànd ak moom fu muy joué ji nga jël clem gàddu ko ne maay manager diw mais en réalité loolu du manager tey bu ñu mënee faram-fàcce tey ci lu ñu mën a dégg c'est quoi un manager bi mooy nit nga xamante ne nii dañ la jox benn produit ne la dañu bëgg mu jar wala dañu bëgg nga jaay ko wala ñu jox la benn loo xamante ne nii da nga nekk benn société ba lañ la jox société parce que tey artiste bi tey société la parce que artiste bi tey li aju ci ginnaawam dafa bari léegi yow loolu noonu yëpp yow yaay ki nga xamante ne nii yow yaa koy contrôler yow yaa koy doxal c'est-à-dire que tey loolu nga yor da nga ko war a jëlee A yóbbu ko B boo ko jëlee B da nga ko war a yóbbu C da nga ko war a yóbbu D da nga ko war a yóbbu E ba fi muy sës ñu xam ne tey manager bi kat am na fu muy kii parce que tey bu ñu la joxee benn produit te mënoo ko jaay bu ñu la joxee benn produit te mënoo ko yóbbu fenn donc ce qui veut dire que yow sa xam-xam dafa des parce que tey bëri na tey manager tey problème yu bëri am ci culture bi nga dégg nit manager am mook diw ñoo àndoon bi mu nekkee xale ñoo àndandoon bi muy commencé mu dem ba toll fenn fi parce que artiste bi dafa raw manager bi parce que artiste bi dafa am yoonam dafa am plan de carrière am mais manager bi aussi dafa am plan de carrière am moo tax tey un manager tey ñun suñu mission daf ci bokk ñuy def ay formation parce que ñun du ñu génn 2 mois ci association bi te defuñu ay formation pour les jeunes managers de telle sorte que ñoom dinañ xam c'est quoi le rôle d'un manager ci artiste bi pour me résumer daal manager bi mooy koo xam ne dañ koo jox benn produit boo xam ne daf ko war a jaay wala loo xamante ne nii daf ko war a jëlee fii yóbbu ko fële mi ngi mel ne tey ci football dañuy wax entraîneur wax manager parce que boo demee Angleterre tey entre équipe bi ñoom duñu wax entraîneur lu bëri dañuy wax manager bu dee City dañ naan manager bu dee Manchester United dañuy wax manager parce que manager bi mooy ki nga xamante ne nii day fexe ba produit bi mu yor moom mu jaay ko léegi nag moom stratégie yi nga xam ne daf ko war a jaayee produit bi dafay dem uti ji xam-xam bi c'est-à-dire que boo amul xam-xam boobu munoo jaay artiste bi nga xamante ne dañ la ko jox donc être un manager mooy quelqu'un bu nga xamante ne ni da nga yor benn produit boo xam ne da nga ko war a jaay te da nga war a trouver ay stratégie yoo xam ne moom nga war a mën a fexe daal def ba mën a jaay produit bi nga yor. c'est important en tout cas am na solo comme ni ko waxee parce que comme sama genre yi xamuñu lu bari ci wàllum manager jëmale ko ci wàllum musique comme tey ni ko waxee ci gàttal moom mooy ki nga xamante ni moom mooy jaay produit artiste bi jëm ci ay wàllum chanson wam wala ci wàllum danse wala ci leneen donc naka ngeen def ban stratégie ban moyen ngeen di utiliser pour mën a jaay artiste bi wala danseuse bi wala peintre bi lan ngeen di def pour ngeen mën ko jàllale. waaw parce que tey jii mooy li ma wax rek bu fekkee ne da nga yor benn produit te mënoo ko jaay mooy li ngay laaj noonu mooy stratégie parce que tey artiste bi talent rek doyul c'est-à-dire que nekk artiste talent rek doyul tey bu fekkee ne da nga yor artiste boo xamante ne nii am na talent te amul manager bi amul stratégie yoo xamante ne nii mën na ko mën a def ba jaay artiste am loolu tamit day mel ne que artiste bi amul dara loo xamante ni dafa nekk ci ginnaaw tey jii il faut que nga xam nga mën a maîtriser côté communication nga nekk koo xamante ne ni da ngay xam par exemple da ngay am un base de données
un manager tey dafa nekk koo xam ne dafay parce que tey la preuve tey xam naa ko mel ne ko mën daw fen mu jël ma ci émission tey am naa possibilité wax ci sama artiste te pour ñi nga xamante ni dañuy suivre seen info yëpp ñu xam ne diwkat kii mooy artiste am su ma waxee sama artiste par exemple tey ku nekk mën nga dem ci internet bi parce que tey ci monde digital lañ nekk di nga mën a dem xooli sama artiste mooy kan xool li muy liggéey lan lay def loolu base de données wala carnet d'adresse su manager bi moo koy indi benn ñaareel bi da nga war a nekk koo xamante ne nii da ngay xam mooy li ma wax da ngay maîtriser communication da ngay am stratégie xamante ne nii chaque fois mën nga koo teg pour que vraiment ñu mën a xam sa artiste moom mooy kan sa artiste lan lay def sa artiste c'est-à-dire fexe ba mu nekk ci bëtu nit ñi fexe mu nekk ci nopp nit ñi parce que artiste moom loolu rek la soxla mooy que mu ñu koy dégg parce que artiste boo mën a nekk ak loo mën a am ak loo ay buñ la gisul ci télé yi dégguñu la ci rajo yi loolu c'est comme zéro donc tey bu fekkee da nga nekk un manager boo xamante ne nii tey da nga am base de données da nga am carnet d'adresse da nga am nit ñu bëri ñoo xam mais sa artiste foo toll dañ koy gis et puis nga nekk koo xamante ne nii da ngay am ay link comme li ñuy wax am xam ñi nga xamante ne nii ñoo par exemple Sénégal ak feneen mën a déplacer sa artiste ci chaîne yi nga xam ne par exemple la preuve tey man su may artiste je peux me permettre de dire que tey su may artiste man scène boo xamante ne nii dafa am Sénégal di scène bu mag man mën naa leen fa mën naa fexe ñu prester fa mën naa fexe ñu ñëw fa jouer amaat beneen public boo xam ne bokkuloo nag public bi nga xamante ne nii à la base moom lañ commencé woon wala moom moo leen ñoom ñoo leen xamoon donc tey stratégie da ciy bokk nga am contact nga am assez de link nga xam fépp fu nga xamante ne nii tey artiste bi mën na fa jaar pour am visibilité nga jaar fa pour artiste bi mën a am visibilité ñu xam ko donc loolu daal mooy li nga xam ne ay stratégie yoo xam ne mën nga ko teg pour que vraiment ñu mën a xam yow sa artiste ba nga mën ko jaay wala ba nga mën ko yóbbu fi nga xamante ne nii foofu nga ko bëgg a yóbbu. c'est important yaakaar naa ni leer na doyen alors doyen ma bàyyi la rek nga ñëw ak suñu invité du jour ci ay laaj ak tontu. doyen daa mel ni sa micro bi kiiwul de doxul de. waaw tout à fait dama amoon problème micro tout à fait waaw man de xam naa damay ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy récemment ñu ngi woon ci fête de la musique bi gis nañu te ngeen def ci activité yu am solo yéen waa AMA est-ce que mën nga ñu ci dikkalaat. waaw fête de la musique bu 2025 bi ñun amoon nañ ci activité parce que on était en partenariat ak la maison de la culture Douta Seck parce que tey on peut dire que tey suñu siège ñun AMA mi ngi woon Sacré-Cœur mais dañu déménager ñu ngi côté Douta Seck fa la ñu jox ay locaux pour que ñu mu abriter suñuy bureau donc ren cette année dañu def lu am solo mooy ministère dafa jox plateau maison de la culture parce que ministère dafa am ay plateau yoo xam ne da koy distribuer soit mu nekk Kër Massar soit mu nekk nu mu tuddati Grand Yoff wala mu nekk Parcelles wala mu nekk feneen donc cette année Douta Seck dafa amoon plateau boo xam ne ñun les managers dañu ci convié woon ñu ñëw comme partenaire parce que tey quand on parle de AMA comme ni ma leen ko waxee ci sama début wax dafa doon ay managers te managers yi aussi dañu soxla seeni artistes di exprimer wu donc bi ñu Douta Seck approché proposé ñu ne ñu bëgg ñun ñu communiquer ci suñu différents groupes yi informer gars yi que ne ku ci am sa artiste na signalé wu ci man mën a def dresser benn liste boo xamante ne nii ay artistes la yoo xam ne dañ leen mën a am jox possibilité ñu jouer ci fête de la musique bi yàlla dimbali ñu ci vraiment ñu def collaboration boobu mu nekk collaboration bu rafet entre maison de la culture Douta Seck ak association des managers ñu placer suñuy artistes wax dëgg yàlla ñu ñëw jouer ñu def ko ci harmonie je pense que image yi mi ngi fii dama ko préparé wu loon sinon doon naa ko jox Coumando Fen mu def ko gars yi gis ko parce que wax tamit day baax nga am lu koy illustrer mais wax dëgg yàlla waaw ñu def ko ci vraiment ci ak organisation bu exceptionnelle ñi fa ñëwoon ñëpp joué nañu autorités yi ñëw teew ñu def ko yàlla dimbali ñu ci vraiment mu nekk benn réussite totale boo xam ne ñu ngi ñaan yàlla à l'avenir ñu mun a continuer par rapport ak collaboration boobu quoi. am na solo. c'est important. donc yaa ma bàyyi la nga wéyal wala ma daal di continuer. waaw am na solo mën nga wéyal ak moom en attendant peut-être kon ñuy ñëwaat rek ak yeneen laaj ak tontu incha allah.
D'accord alors monsieur Moustapha Sow comme ni nga ko waxee sànq yéen da ngeen di liggéey ak ay artistes te d'habitude mélomane yi xam nañ li may wax d'habitude dañ naan artiste bi dafa joteeg ak manager am jël na yoonu boppam wala amaan na beneen manager lan mooy seen différent entre yéen ak ay artistes yi. Bon des fois nag dafay bari des fois différent yi dina bari benn jaar naa ko brosser sànq parce que tey day baax nit ki loo nekk rek nga maîtriser ko nga xam ko parce que bu fekkee tey da nga nekk tey comme li ma wax ci sama début wax da manager daf la jël nga nekk xaritam di ànd ak artiste bi daf la jël nga nekk xaritam di ànd ak moom mais artiste bi di màgg te yow manager bi màggaloo artiste bi di dem niveau am di yéeg te yow jéemoon sa niveau tolloo ak artiste bi ça pose problème parce que loolu benn problème la. ñaareel bi mooy waaw ñaareel bi mooy des fois. manager yi dañuy xaw a faible par rapport ak artistes xam nga tey ñu baal ma ci li ma nar a wax mais artistes yi dañoo bëri daf ci bëri bokk nga xam ne dañoo bëri caprice et tey manager bi yow bu fekkee ne amul benn charisme bu nekk ci yow amul benn fulla amul benn fayda boo xamante ne nii mi ngi ci yow benn moment pour nga sax engagé artiste bi dafay jafe ci yow la preuve parce que tey artiste bi dina dem ba toll fenn foo xam ne yow manager bi bu fekkee ne téewoo les choses ci sa loxo day indi ay problème parce que des fois man xam naa artistes yoo xam ne seeni manager man xam naa leen mais manager bi soit seeni famille artiste bi soit seeni famille wala ñu ko gën a jege dinañ dem di négocier ay contrat te manager bi du ko yëg donc loolu tamit beneen motif la boo xam ne day créer en général ay différends entre artiste bi ak manager bi mais li ci mën a nekk rek lu ci mën a nekk tey à la base manager bi tey li mu war a fexe def pour que ñuy éviter yenn problèmes yi mooy que manager bi c'est lui qui doit diriger les choses parce que tey gannaaw yàlla moom moo nekk ci terrain bi bu neexee moom la bu naqaree moom la parce que artiste bi li mu féetewoo mooy bind mooy dem studio mooy utiliser baatam pour que au moins bu paree mu jël loolu yëpp teg ko ci loxo manager bi pour manager bi pour ko jaay donc tey manager bi bu fekkee tey da ngaa nekk koo xamante ne nii ñemewuloo sa artiste wala sa artiste dafa la jiital de trop à la limite ça pose problème parce que di nga gis loo xamante ne ni neexu la mais soit da nga koy accepter ànd ak moom wala bokk mu nga dem ba ci biir mu indi ay différents entre yéen donc tey problème yi bëri na problème yi nga xamante ne nii en général day am entre manager bi ak artiste bi bëri na am na ñu ci mën a wax am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax parce que tey fi ñuy nekk moo tax parce que li may wax rek dañoo jiite ay nit yu bëri plus de 400 et quelques managers nga jiite ko donc tey tout le temps problème yëpp di am entre manager ak artiste da ngay xam li xew da ngay am donc am na ci yenn yoo xam ne di nga ko mën a wax ci kaw nit ñi dégg ko mais am na yoo xam ne aussi da ngay préférer garder ko mais daal li am solo ba ci am solo mooy manager bi tey war naa fexe ba artiste am fu muy dugg mu xam ko artiste am fu muy génn mu xam ko artiste am lépp lu muy dugg moom it da ngay xam lépp lu artiste am di def da ngay xam parce que lépp lu nga xam ne dafa concerner artiste bi dafay jaar ci manager bi pour doog a yegg ci yeneen membres yi nga xamante ne dañu nekk ci staff bi donc problème yi bëri na mais wax dëgg yàlla comme li ma wax rek am na ci yoo xam ne mën nañ ko wax mais am na ci yenn yoo xamante ne nii aussi dañuy mal placé trop pour wax ko fii ci télé bi. D'accord comme ni nga ko waxee parce que d'habitude dañ koy dégg lu bëree bëri donc ci wàllum bind texte bi par exemple benn artiste moom mooy jël initiative bindal boppam texte wala réalisateur bi moom moo ci jàpp wala management bi moom moo koy jox ay directives pour mu koy doxal wala naka lay demee. bon ça dépend parce que loolu tey artiste bi tey bu ko moom mën na bind ay texte am tey manager bi aussi tey man xam naa ay manager yoo xam ne bëri na seen artiste lu ñuy def son yi ñuy def manager yi ñoo koy bind am na ñeneen ñoo xamante ne nii nag duñu artiste duñu dara mais yàlla may na leen ñu mën a bind ñooñu dañuy def ay texte di ko jox artistes yi donc texte moom mën na jóge fu ne tey Youssou Ndour bëri na ay son yoo xam ne nii daf ko woy mais Birame Ndek Ndiaye moo ko doon bind am na ci yenn son yoo xam ne Max Crési ñoo ko doon bind léegi nii fi ñu toll nii actuellement ci musique bëri na son yoo xam ne yaa ngi koy dégg ci musique sénégalaise soit baxaw jub moo koy bind wala waaye l'autre là le gars comment il s'appelle encore Mandi Mori je sais plus xamatuma mais tey bëri loolu moom pour bind texte moom amul quelque chose de figé boo xam ne dañ naan forcément artiste bi rek moo war a bind wala manager bi wala nangam man yow tey mën nga am toog am benn affaire bu ñëw traversé sa esprit nga toog jël sa bic bind xool sa benn artiste bu nekk sa koñ nga ne ko waaye man de sa waay lii dama ko dund muy histoire vrai wala mu nekk loo xamante ne nii dañ ko xalaat rek nga jël jox ko nit
mu dem interpréter ko dem woy ko donc bind texte moom mën na dem ci sens yëpp quoi c'est-à-dire que mën na nekk tey artiste bi def ko mën na am manager bi def ko mën na am ingénieur de son bi def ko parce que tey boo demee par exemple studio Best tey Best boo demee mën na ko composer le son bindal la texte bi jox la ko yow artiste bi nga ñëw woy ko donc loolu yëpp dafa am quoi donc di dafa lu figé la loo xam ne dañ naan kii moo ko war a def wala kee moo ko war a def. D'accord c'est important comme ni ko waxee donc texte yi ku nekk rek mën na ko bind soit artiste bi ou bien ingénieur son bi ou bien manager man bi wala ci côté également bu ñu jàllee ci texte bi doyen yéen a ngi may dégg Moustapha yéen a ngi may dégg. waaw ma lay dégg waaw. d'accord ma ne ci bu ñu jàllee ci côté texte bi ñu ñëw ci côté tenue bi parce que léegi gis nañ ni que célébrité yi daanaka lu ñuy solo méngawul ak li nga xamante ni moom mooy suñuy culture li nga xamante ni moom mooy suñu aada ak suñu cosaanu réew parce que gis nañ ni que léegi day xaw a ngeen baal ma ci kàddu bi dafay xaw a vulgaire wala dafay xaw a sexe yéen lan mooy seen rôle ci côté habillement wu artiste bi. waaw loolu moom li ma c'est-à-dire que tey li may wax rek mooy ñëw tout le temps ci question yëpp quoi li may wax que manager bi dafa war a am baatam ci artiste am man la preuve man mii di wax ak yéen man maa ngi wax ci télé laay waxee ci internet laa nekk di wax ñëpp ñu ngi may déglu man sama artiste man bi ma yor wala sama artiste yi ma yor man li ñuy sol dama ciy am sama mot à dire dama ciy participer man la preuve là où je vous parle maa ngi yor artiste bu mag boo xamante ne ni Sénégal yëpp xam nañ ko. barki démb bi muy tourné vidéo ak Best mais li muy sol man dama cee dugal sama dama man maa ko commandé maa ne leen lii lay sol parce que xam nga lu tax parce que artiste boobu dafa mës a am problème par rapport ak yu mel noonu ci def loo xamante ne nii waru ko def mu viral ci internet bi xëy na à l'avenir dinañ ci communiquer waat parce que comme dañu nekk ci ay négociation vraiment par rapport ak contrat et tout bëgguma wax turam mais artiste la boo xam ne mu ngi fii Sénégal ñëpp xam ko mu am carrière bu gudd macha allah am ay lu bëri lu mu def Sénégal mais am na fi problème ci loo xamante ne nii tey je peux dire que staff ba mu doon liggéeyal ñoom ñoo fa teg mu viral ci internet bi Sénégal bi yëpp di ko coow mu indil ko ay problème feebar ci am ci yeneen ak yeneen mais man bi ma ñëwee di liggéey ak moom bu muy def vidéo daanaka yëre yi mu sol yëpp man maa ko commandé man maa woo tailleur mu ñëw ne lii moo baax lii la war a sol daal lii la war a def ainsi de suite donc loolu ça revient à ce que mais bien sûr mooy li ma wax rek gis nga tey Fatima manager bi tey moom moo war a diriger parce que tey bu fekkee da nga bàyyi sa artiste muy def lu ko neex problème tey gis nga dañu nekk ci ère numérique dañu nekk ci internet tey bu nga def benn affaire bu ndaw rek mu viral dafa yomb te tey li ngay def mën na nekk tey mu nga def ko mu nekk lu baax Sénégal moom ni muy fonctionné ñun ñëpp xam nañ ko mu nekk lu baax mu nekk tendance adduna bi yëpp di ko def mais mën nga ko def tey mu nekk loo xamante ne nii lu mu xaw a négatif wala ñu am nu mu koy gisee mais sa waay mu topp la pour ay at yu bëri yoo xamante ne nii pour nga ñëwaat dafay jafe donc day baax yow manager bi tout le temps ngay am sa baat boo xam ne da nga koy mën a teg ci li nga xamante ne ni muy solom la muy buy yëg sur scène muy buy génn muy communication muy leneen ak leneen c'est-à-dire que tey loolu yow manager bi boo ko amee rek boo amee benn mais bi si sa artiste tey amaana am na yu bëri yoo xamante ne ni sa artiste bi ci dugg mais tey li may wax sànq am na artistes yoo xam ne ñoom ñooy c'est vrai que artiste mooy patron mais ñoom ñooy diriger seeni manager moo tax tey ngay gis parce que tey boo xoolal internet bi li ma lay wax chaque jour que jëfee di nga gis benn fait divers boo xamante ne nii benn artiste moo ko def soit muy benn boo xamante ne nii dafa génne ay awraam wala dafa def lii wala li mu sol dafa bon wala ainsi de suite parce que tey man suma artiste man buy dem sur scène li muy sol dama ciy dugal sama baat te daf may jaral lu ne parce que carrière lañ ma dénk te carrière du caaxaan donc tey boo jëlee artiste bi bàyyi ko mu def lu ko neex à la limite yow mi nga xamante ne ni yow yaay manager bi jàppal ne sa liggéey jeex na parce que tey artiste bi bu defee dara mu viral ci internet bi ñu koy coow matin midi soir mu am ay conséquences ci carrière am c'est sûr que yow manager bi da nga fayal ci sa mission donc c'est important ñuy mën a am loo xamante ne ni dañ koy wax ci li nga xamante ne ni mooy artistes yi li ñu sol mais nag bon des fois j'avoue aussi que c'est pas trop facile te du manager yëpp aussi ñoo am poigne boobu ñoo mën a am trop doole ci seen artiste ba ne ko lii laa bëgg lii nga war a def lee nga war a def
donc des fois c'est pas facile ak artistes yi c'est pas du tout facile quoi wax dëgg yàlla. parce que des fois mën nga gis benn artiste boo xamante ni dafay nekk en collaboration ak benn maison de mode bi nga xamante ni moom moo koy solal ci ay clipam wala buy def ay déplacement. day am parce que tey jii bëri na fi mu toll nii sax laay wax bëri na tey styliste yi nga xam ne dañu nekk fi Sénégal des fois nga gis benn artiste boo xam ne li muy sol yëpp dañ ko koy solal mais dañu may wax rek ñu lay solal wala nga nekk collaboration ak benn styliste wala dara ne veut pas dire que li ngay sol bu dee jigéen dafa war a sexy wala dafa war a vulgaire bu dee góor nga cela ne veut pas dire que da nga war a sol loo xam ne parce que tey tendance bi mooy da ngay gis góor yoo xam ne yàlla xam na ne Fatima dañuy solo ba pare nga jàpp ne jigéen moo taxaw. comprendre nga tey nekk artiste ne veut pas dire que da nga war a sol lu bon parce que tey dañu war a xàmmee góor dañu war a xàmmee jigéen. tey jigéen bi da nga war a xam ne tey artiste nga tey mais suba da ngay am njaboot donc li ngay sol da nga ci war a veiller bu baax a baax bu dee jigéen la bu dee góor la aussi da ngaa war a góore da nga war a sol loo xamante ne nii ku la gis xam ne yow mi góor yàlla nga donc loolu yëpp tey man su ma ànd ak benn styliste boo xam ne gis na man par exemple sama physique gis na ne artiste bi kat wax dëgg yàlla image am neex na jaay mën naa ko solal ay yére d'accord mais man mi nga xamante ni damay ànd ak moom dinaa fexe ba bu ko styliste bi di solal tamit mu solal ko loo xamante ni nii day neex a gis mais du ma nangu lu jóg rek ñu solal ko ba ñu dem ba tey tendance boo xam ne góor ñi bu ñu soloo tey ay artistes yoo xam ne bu ñu soloo pratiquement ka àdduna day tukki donc am en partenariat ne veut pas dire que tey luñ la sol loo nga sol ko wala luñ la def loo nga def ko. kon yow bu ma la déggee daal en tout cas man li ma doon yaakaar kon en tout cas liggéeyu manager weesu na rek di en tout cas lijjanti li nga xam ne mooy peut-être ay contrat wala di lijjanti la kii di artiste bi ay plateau ak affaire yooyu kon liggéeyu manager weesu na foofu quoi bu ma la déggee. bien sûr moom laa doon wax rek xam nga dama ciy insister toujours di ci ñëw ñun Sénégal dañu am problème ci ni ñuy déggee manager parce que tey bu njëkk ba parce que tey suñu grand yi nii ñun ñu ngi am sax projet wu benn moment fexe suñu grand yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci management bi ñu delloo leen dugal parce que tey bu ñu joxee cër bu ñu respecté c'est parce que ñoom ñoo tax parce que tey mooy li ma wax c'est important ngeen dégg bu baax fi may waxee tey un manager de Omar Pène nekkul n'importe qui biir Sénégal manager yi nga xam ne dañoo yor Youssou Ndour duñu n'importe qui c'est des références c'est des personnes yu nga xamante ne nii tey ku leen gis jox leen cër parce que dafa am lu ñu liggéey donc ñun aussi bi ñu ñëwee muy man muy sama morom suñu biir kër yi jàppee wu ñu woon ne que manager liggéey la man la preuve man mii di wax ak yéen sama yaay bu ma duggee ci management mais sa waay lu ne def na ko pour ma génn ci parce que jàpp na ne man loolu li ma nekk nii du liggéey. ok mais tey macha allah daajuma bant defuma mécanique defuma leneen li ma yor noonu moo may dundal moo yor sama njaboot te alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax donc tey liggéeyu manager bi ku mën doo fen romb na foofu noonu nit ñi foog teg ko parce que tey liggéey la boo xamante ne nii c'est un ensemble si sama début wax dama leen wax ne que tey artiste bi société la parce que artiste bi xoolal ñaata nit lay fay. un Wally Seck tey buy génn di dem jouer ji y a plus de 60 de personnes yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam te ku ci nekk balaa ngaa ñibbi sa kër di nga yóbbu dépense sa kër di nga am sa cachet mais kooku société la léegi nag société boobu imagine ki nga xamante ne nii moom moo nekk tey jii ni moom mooy coordonné loolu yëpp nit ñooñu ñëpp nekk ci ginnaaw ki nga xamante ne nii mooy coordonné loolu kooku kon sawaay loolu du liggéey bu ndaw donc tey liggéey manager bi dépassé na rek dem signé ji contrat dépassé na dem uti ji ko seen bu mu joué mais da ngay nekk ci lépp loo xamante ne quotidien wu artiste bi la tey artiste bi mooy li may wax tey man la preuve ak ni ñuy jàngalee ci management bi fexe booy ñëw nekk ci loolu man sama artiste buy dem télévision danaa fexe tey bu ngeen ko invité yéen dinaa fexe man ma xam émission bi lan lay wax dinaa xam bu ñu ñëwee ban sujet la ñuy traité de telle sorte que dinaa ko ci préparé ba nga xam ne bu demee du wax dara luñ koy xeebee c'est important mais tey loolu yëpp amul donc pour confirmer la li ngay wax liggéey manager dafa large ba nga xamante ni nii buñ ko tegee leen mbir mu ndaw la rek ñi ngi nax suñu bopp te Sénégal dañuy réeré lu bëri ci côté boobu quoi. am na solo c'est important am na solo comme ni ko waxee métier management lu bëri sax li ngay wax ni sax dama koy firndeel parce que bëri na des fois ngay waxtaan ak artiste da nga koy laaj ay yenn question yoo xamante ni danaan la déedéet damay bàyyi sama management moom bu ñëwee dina leen tontu donc dañuy wax ci wàllu musique bi ci ay duo yi ñuy gis
les artistes ñuy def léegi comment ça se fait comme par exemple man ma nekk artiste yow yaa nekk sama management tey Ndof nekk artiste keneen nekk management am nan la ñuy def ba daal di def dio bi daal di def clip bi déggoo ci ba mën a génn. waaw loolu nag beneen partie la quoi parce que xam nga musique feeling la parce que tey artiste bi mën na am benn son bu mu am boo xam ne daf ko bëgg a def mais day xam na moom kan la sentir son bi xam nga tey am na par exemple Wally Seck am na son bu mu war a def tey xam na ne ban artiste non est-ce que son bi non son bi bu ma ci liggéeyoon ak Sidi Diop non si lay gën a jàll wala son bi su ma ci demoon ak Mia Guissé wala su ma ci demoon loolu moom feelingu artiste bi la artiste bi mooy xool xam ne man son bi diw laa ci parce que artiste yi ku ci nekk xam na moroomam fi mu mënee léegi nag mu des est-ce que artiste bi am na xamante nag ak artiste bële parce que artiste yi tey yàlla def na bëri na ci ñoo xam ne ku ci nekk mi ngi gis moroomam mais xamante wuñu là aussi tamit wala tey mën na am manager Sidi Diop xam manager artiste bële man mën na jël téléphone am woo manager bi ne ko man de saay sama artiste bi dafa am benn son boo xam ne man ça m'arrive nit woo ma ne ma man de diw sama artiste bi dafa soxla tel artiste mais man a xëy na manager am xamante wuñu wala moom ak artiste bële xamante wuñu man ma facilité loolu donc tey artiste bi bu sentiree benn artiste ci bu son mën na jaar après ci manager yi parce que ñaari manager yi mën nañ xamante ñu organiser loolu ñu envoyé ko son bi mu déglu ko moom it mu fekk ne kële moom mu sentir ci son bi moom it aussi gis na boppam ci son bi parce que des fois nit ki nga am son boo ko envoyé pour bëgg a dem featuring ak moom mu déglu ko il n'est pas à l'aise ci son bi donc des fois loolu mooy tax nga gis ne des fois diw bëggoon na liggéey ak nit ci son bi mais finalement mënuñu ko def léeg-léeg nag nga envoyé ko moom mu déglu ko rek gis ci boppam bu ko defee nag après link bi jàll soit mu nekk entre musicien ñoom ñaari musiciens yi ñooy waxtaan wala mu nekk ci studio ba mu ko defee moom mooy xam artiste bële wala ñaari manager yi ñoo xamante ñu def link bi ñu mën a def ñu def ensemble son boobu quoi. xam naa Moussa Ba beneen laaj rek peut-être tey ñàkkul am na ay ndaw peut-être yoo xam ne ils aspirent peut-être à devenir manager di manager ay artistes ak yu demee noonu peut-être tey ñooñu boo leen doon en tout cas wax benn message boobu lan lay doon. non message bi mooy li may wax ci sama début wax rek te loolu laay répété waat ñu wuti xam-xam nit ki lu xal bu lu ñu waxee garab bu la ëppul ker du la mën a bu la sutul du la mën a may ker ñu dem uti ji xam-xam approché ci structure voilà structure yu nga xam ne dafa mel ne ama ñu ñëw fa def ay formation parce que man tey gis naa ay manager yoo xam ne 2 ans ci ginnaaw bi ñuy ñëw ñoom biir ama yàlla xam na ne xamuñu woon ñoom exactement seen liggéey lan la mais gis nga bu ñu fa ñëwee ñëw ci par exemple def ñaari session de formation nga gis leen ñuy doxalee neneen ñuy liggéeyee neneen nga xam ne ñii am na lu ñu jëlee fii man je dis pas nag parce que dama nekk ama mais ñun dañu bëgg suñu jeune frères yi parce que ñun tey ci génn la ñu gën a jege dugg mais suñu jeune frères yi ñu ñëw uti ji xam-xam gis nga nit ki loo doonul taalibam doo doon sëriñam et puis loo xamul mënoo koo liggéey donc day baax jeune manager yi ñëw uti ci xam-xam du leen coûter dara ñu ñëw jàng ñu ñëw uti ci xam-xam waxuma la dara rek mais le fait que ngay côtoyer par exemple tey ay manager Baaba Maal ci un jeune artiste man dama jàpp ne nit ki lu nga nekk tey ki nga xamante ne nii moom mooy sa doyen ci loolu moom nga war a jël comme référence tey boo amee possibilité ñëw dugg biir ama par exemple parce que man ci fi ma nekk laa mën a wax tey nga am possibilité gis manager Baaba Maal am manager gi possibilité gis manager yu Youssou Ndour Ismaïla Lo ainsi de suite mais loolu rek jàng la waxantuma laak nag tey yi nga xamante ne nii tey parce que àdduna bi dafay mutation bi dafa gaaw tey être un manager fii Sénégal am na nuñ koy déggee feneen ci étranger bi bu bokkul ak par exemple ñun nuñ koy déggee fii moo tax ñun bon malheureusement yàlla dafa def ne bon loolu sax bëggoon naa ñu aborder ko difficulté yi nga xam ne am nañ ko par rapport ak régime bu bees bi par rapport ak tout à fait loolu tam la si laaj parce que ñun ñu ngi woon ci benn forum boo xam ne salon international boo xam ne ñun ñoo ko doon organiser les managers pour que au moins permettre suñu jeunes frères yi ñu mën a am contact ak ay promoteurs parce que bëri na ay managers yoo xam ne ñu ngi fi seen artistes yi xamuñu fu ñu mën a jaar ba seen artistes yi génn mais salon bu ñu doon organiser dañu doon indi suñu manager yoo xam ne ñu ngi Canada France États-Unis fépp ci àdduna bi pour 3 jours yoo xam ne dañuy nekk fii Sénégal def benn salon tey yow boo seeree sa artiste salon boobu dina la permettre nga am échange yoo xam ne ay promoteur soit muy producteur wala ainsi de suite loolu xam nga ay opportunité la yoo xam ne du ñu koy mën a am tous les jours mais malheureusement on était obligé de déprogrammer parce que je pense que
dama xamul fan laa mën a yónnee mais affiche boobu mooy lii nii ñu may won ci ay écran bi dañ ko mujj reporté parce que wax dëgg yàlla financement yi nga xam ne dafa waroon jóge ci état ñëw ci ñun yàlla def na ñëwul donc ñun on voulait pas prendre ce risque indi ay gan yoo xam ne dañuy jóge fu nekk ci àdduna bi ba pare te financement bi yegg si ci suñu loxo donc vraiment daal li may waxaat rek mooy suñu jeune frères yi mooy ñu ñëw dugg ci association yi dugg ci structure yi dem uti xam-xam pour mën a gérer seen artistes yi. D'accord ci loolu sax Moustapha laa la doon laaj si autorité yu yees yi di seen ministre tutelle est-ce que vous avez eu à rencontrer avec le ministre pour wax ko li nga xamante ne moom mooy seen projet ci wàllu musique fii ci Sénégal. mais bien sûr def nañ ko à maintes reprises am na pas mal de rencontres yoo xam ne def nañ ko mais man fi may njëkk a commencer ci difficulté yu ñu am rek man je pense que tey culture moo nekk ci début culture moo tax mu dox parce que bu fekkee da nga nekk ci dëkk wala nga nekk fenn fépp foo mën a nekk tey par exemple boo xoolee Sénégal nu mu dundee nu mu mel benn ethnie boo dem rek am na culture am boo xamante ne nii dafa ancré wu ci moom boo ko gënal lépp lu mu mën a am ci àdduna te aada ak cosaan ku ne xam na ne fépp foo dem ci àdduna mooy doxal fépp mais ñun bu ñu ñëwee manquement bi ñu njëkk a constaté ñun mooy ba Sénégal ba tey dañ daan wax ministère de la culture et des loisirs wala ministère de la culture sport ainsi de suite mais xoolal ñun bi ñu indilee ci état bu bees bi ñun lan la ñu wax ministère des sports jeunesse et culture c'est-à-dire que culture moo ñëw ci 3e position. ok moo mujj quoi. moo mujjee léegi loolu xam nga fan la ñu yóbbu ñun mooy ministère bi ci boppam tey ñun fi ñu xamoon ñun mu nekk ministère de la culture mu nekk fii après Blaise Senghor ministère de la culture ministère des sports la dem fa la siège am nekk fi mu toll nii ñun les cultures ñun les cultures bu ñu soxlaa ministre bi tey ministère des sports la ñuy dem fekk ji ko. mais vous pensez culture nu mu yaatoo quoi ak culture nu mu yaatoo ñun bu ñu soxlaa tey suñu ministre ñun ministère des sports la ñuy dem fekk ji ko. donc vous pensez que déjà loolu normalul parce que moo tax nag ñu ngi ñaan déjà ñu ngi dégg nag parce que dañuy suivre actualité si dëkk bi leen dëkk ñu ngi yaakaar ne dinañ def defaraat gouvernement bi ñuy ñaan état bu bees bi mu jëlal ñu ministère de la culture defal ñu ko mu nekk ministère am beneen bu dee day ànd ak benn affaire mais mu nekk culture nekk priorité parce que culture mënul ñàkk ci dëkk parce que tey boo xoolee tey culture bi moo nekk parent pauvre ci état bu bees bi tey gis nga événement yi nam daan amee amatul la preuve ñun ñu ngi nii ñu ne on était à quelques jours de notre événement boo xam ne préparé nañ ko plus de 2 ans tey mi ngi nii dañ ko muñu pousse comprendre nga parce que financement yi waroon ñëw parce que tey priorité yi mi ngi feneen d'accord nañu am na yeneen yoo xam ne yàkkamti na war nañ ci nekk mais culture moom warul mën a des ginnaaw fenn ci Sénégal moo tax ñuy ñaan lu gouvernement bu ñu dañuy defaraat culture moom nañ ñu ko tegal ñu dellool ñu culture fa mu nekkoon bu ñu soxlaa culture dem fekk ji ko fa mais nag bu ñu demee ba culture tey lépp nekk ci kawam nga am problème mu événement am problème mu parce que tey mooy li may yéen ñëpp mën ngeen ko vérifier yéen a ngi ci média yi tey événement yi nam daan amee Sénégal amatul kenn ñamatul def activité parce que boo defee activité c'est sûr et certain que autorités yi amatul kenn koo xamante ni dina la déglu c'est vrai que am nañ secrétaire d'État am nañ directeur de la culture et tout mais en réalité li ñu war a liggéey bi ñu war a def état bu bees bi li mu war a def ci culture en réalité defaguñ ko wax dëgg yàlla donc nag ñu leen di ñaanaat ñu xoolaat culture bi ñu mayaat doole culture bi parce que tey culture bi li ci làmboo dafa bari te culture ku ko may doole réew ku ko néewal doole tamit da ngay néewal doole réew mi man loolu laa amoon loo xamante ni c'est un cri de cœur boo xam ne wax dëgg yàlla maa ngi ko doon lancer les nouvelles autorités ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci culture bi quoi parce que Sénégal dafa soxla culture quoi. d'accord monsieur Moustapha Ngom yaakaar naa ne plaidoyer bi jàll na te autorité incha allah dinañ ko dégg donc parlons un tout petit peu ci li nga xamante ni moom mooy festival Mariste bu musique ñu wax ci tuuti naka lay demee festival boobu la. waaw Mariste musique nag dafa nekk benn festival boo xam ne déjà li ko indi mooy ñun yàlla daf ñoo nattoo dama koy wax sama gars yi ñu war a daan ma ne leen yàlla daf ñu nattoo culture. yàlla daf ñu nattu bu ñu waxee culture nag dafa yaatu mais musique en particulier donc ñu nekk ay doomu Hann Bel-Air juddoo fi yaroo fi màggee fi xamuñu feneen te man li ma gëm
man ci li ma gëm man dafa bokk ci nit ki foo dëkk war nga fa bàyyi sa empreinte ba boo ëllëgee buñ la gisatul sax ñu ne ah lii de diw moo ko fi tegoon te tey munoo di servir fépp ci Sénégal te yow fa nga dëkk munoo fa teg dara loolu nag au passage dama ciy remercier sama benn frère boo xamante ne nii ñoo ànd ñoo defandoo lépp ci musique muy Omar Sow nekk manager Fata nekk manager Bakan Seck mooy première personne bi ma njëkk a wax ne moom booy li ngay def ci musique bëri na mais il faut nga am loo teg ci sa biir dëkk ba bu ëllëgee ñu mën la ko xoolee wala ñu mën la ci bàyyi xel ma ne ko Omar loolu daf may teg coono rek parce que xam nga léeg-léeg organiser fi nga dëkk dafa métti xam nga dem liggéeyi fenn ñu fay la nga dem liggéeyi parce que ñun en même temps aussi ay régisseurs spectacle lañu parce que année bii ñu génn 2024 yàlla def na man maa nekk meilleur régisseur de l'année ñu am trophée boo xam ne joxoon nañu ko et tout donc fu ne la ñuy dem Sénégal ak waaw di génn di liggéey donc am na lu ñu xam ci événementiel donc tey ma ne ko dafa métti quoi organiser sa dëkk dafa métti mu ne ma non il faut le faire donc ci lañ créé benn association boo xamante ne nii mi ngi tudd Maris événementiel xam nga man sawaay man xaw ma sax fu mu jëlee affaire yi quoi mais ki nekk ci ginnaaw di monter affaire yi bett na ma moom fan la jëlee affaire yi man xaw ma fu mu jëlee affaire yi non monsieur Sow ñun suñu réalisateur bi moo nekk le meilleur. non mais yéen da ngeen garaaw de maa ngi gis festival bi nii donc ci loolu la ñu ne dañu bëgg a teg benn festival parce que boo xoolee Maris ñun bi ñu njëkk a def mooy xool ci agenda culturel sénégalais bi tey gisuñu fi fenn benn activité boo xam ne phare boo xam ne day xew ci Hann Bel-Air donc ñun ñu nekk ay acteurs culturels yoo xam ne nag ñëpp xam nañu wax dëgg yàlla ñu jóg ne dañuy teg festival bi cette année incha allahu rabi au mois de novembre la ñuy def 4e édition bi ñu ngi toll ci 4e édition mais yàlla def na bañ ci nekkee ba tey gis nañ am na tey lu nit ñi doon déggee Maris déggeetuñ ko noonu am na ñu doon gisee Maris giseetuñ ko noonu donc tey kenn mënatul wax mais surtout festival biir Sénégal te doo ci boole Maris musique festival nekk na festival boo xam ne bu ñëwee Sénégal gi ñëpp ñoo koy pare wax dëgg yàlla te loolu liggéeyu groupe la boo xam ne ñi nga xamante ne yàlla moo ma boole ak ñoom ci liggéey muy waa Maris événementiel ñëpp ku ci nekk rek di ci jàpp mu am ay nit yoo xam ne à la fin dinañ leen remercier parce que ay nit lañ yoo xam ne ñun ñoo am initiative bu def ko mais ñoom bu demee ba toll fii tey ñoom ñoo ko jàpp ba mu toll fii donc il fallait ñu teg benn affaire boo xamante ni dañ koy teg mu nekk ci côté culture loo xamante ni nii bu ñu jotatee mois de novembre bu jotee Sénégal ñëpp dañuy xam ne lii Maris moo aaye loolu nag yàlla dimbali nañu ci ba ñu ngi ci 4e édition bi année bi incha allah te bu yàlla defee jàmm seen info dinañ ci gën a liggéey bu soobee yàlla gën a tibi incha allah. macha allah dinañ ko xaar comme ni nga ko gisee seen info dina la ubbil porte mi yëpp donc am na solo bu baax comme ni nga ko waxee ci festival boobu donc xam naa dañuy daal di boucler questions yi ñu daal tëj parce que heure bi daanaka jot na mais lan mooy différence entre musique gu tey ak musique gu démb tey en tant que management lan nga gisee li nga xamante ne moom mooy coppite yi di jëm ci wàllu musique démb ak tey. waaw musique yi nag xam nga àdduna moom day évoluer quoi àdduna day évoluer te démb musique gu démb ak musique gu tey am na différence bu bari parce que musique gu démb ni ñu doon composer musique ak léegi fi musique toll parce que léegi àdduna dafa avancé surtout li may wax nii rek digital bi dem na ba toll fenn foo xamante ne nii tey man bu ma neexee damay toog ci sama téléphone ma composer musique te bu njëkk ba lépp lu amoon ci musique dañ koy jouer mais léegi programmation dafa ñëw. programmation tey bëri na tey artistes yoo xam ne yaa ngi leen di gis dañuy génnee album lépp mais album bi lépp dañ koy programmer programmation bi mooy lan mooy ki nga xam ne mooy ingénieur de son bi day toog ci machine am composer ay son jox ko artiste bi mu woy donc mën na doon 6 titres boo xam ne lépp dañ ko programmer te bu njëkk ba loolu amul woon donc moo tax àdduna aussi day dox bu njëkk ba mooy yii nii am léegi technologie fi mu toll foon léegi àdduna dox na ba tey jii fii la toll te suba dina am feneen fi mu toll moo tax musique gu démb c'est vrai aussi man li ma jàpp mooy musique gu démb moo gën a sérieux musique gu léegi ren musique gu ak fi ñu toll nii parce que mooy li ma wax léegi technologie daf ñu yàq dem nañ ba fi mu toll nii ñu ngi toll ci intelligence artificielle donc da ngay toog ñu créer benn affaire boo xam ne kenn xamul fu mu jógee donc tey loolu nag day toucher secteur yëpp da ngay gis tey xëy nit mën na xëy jël voix wu Coumba Buur wax ci lu ko neex ñu ne Coumba Ndoffène moo wax lii fekk waxu ko fekk intelligence artificielle bi moo indi loolu donc tey man lu ma mën a jàpp mooy musique gu démb moo gën a sérieux moo gën a jaar yoon moo gën a baax lu may wax nag ça n'engage que man ça n'engage ki nga xamante ne manager la acteur culturel la boo xam ne démb parce que tamit mine de rien ñu ngi bëgg a am ay at wax dëgg yàlla
suñu at mu ngi bëgg a commencé kii tuuti te mu ngi bëgg a yàgg ci milieu bi donc fekk na am na lu ñu fi fekkoon am na loo xam ne tey yàlla may nañu chance ñu continuer di ko dund donc man li ma gis tey mooy musique bu dégg moo gën a sérieux mais nag cela ne veut pas dire que am ni baaxul àdduna mooy dox donc affaire yi lépp rek te loolu du ci musique rek lépp technologie dafa révolutionner lépp donc àdduna foofu la toll et puis bon mënuñu lu dul accepter ko quoi et puis ànd ak moom quoi. Machallah, c'est important. Alors, doyen, mën nañ ko laaj suñu dernière question. Alors, monsieur Moustapha, est-ce que nekk management dina tax nga mën a way ou pas? waaw mën na man mënuma way mais di nga xam musique nag nga xam musique mën na la permettre nga xam musique parce que nag mooy man nga defaral ñu benn acapella. non wax dëgg yàlla mais nag mënuma way de mais nit mënuma jaaxal ci way de loolu nit way mën naa ko xam naa musique quoi parce que tey jii manager bi mën nga bañ a mën a way mais nga xam musique man damay def studio ak sama artiste léeg-léeg mu woy fenn foo xam ne baaxul wala musique bi kii ma ne ko non man la dama sama jabar dañuy toog di seetaan dara muy toog di kii ba si yàgg ma ne ko ma ne ko non waa ji dafa am problème mu musique artiste par exemple musicien bi dafa am problème fu muy duggee nii moom du xam loolu mais parce que yow da ngay xam musique mais xam musique ne veut pas dire que da ngay mën a way man yàlla de joxuma baat bu ma woyee xam nga mais lu nit way aussi xam naa ko su ma demee studio lu ñuy def man bu ñuy mixé sama son artiste damay participer ci mixage bi damay toog déglu xam nga bu ñuy def prise aussi damay déglu bu dee son boo xamante ne nii dañu ko programmer pour sama artiste damay déglu mën naa ne lii moo manqué lii lañ ci war a doole lii lañ ci war a tey jii nii ci liggéey manager bi li may wax loolu daf ci bokk mooy que un manager da nga war a am écoute da nga war a am oreille musicale da nga war a xam musique comprendre nga mais nag du forcément da nga war a xam musique parce que tey artiste bi dafa war a am directeur artistique et c'est très important pour volet boobu sax jotuñu ci laal xëy na peut-être li ñu waroon wax moo bëri mais tey ci artiste boo gis tey ci àdduna bi da nga war a am un directeur artistique da nga war a am DA directeur artistique boo xam ne mooy def orientation musicale yi c'est important tey bëri na suñu musique bi tey médiocrité bi ci am tey parce que amuñu ay directeur artistique comprendre nga donc musique bi moom je pense que dinañ amaat possibilité toogaat parce que li ci problème bu ko dee mën a rek mais li ci nekk ci ay problème dafa bari ci nekk problème yoo xam ne dañ ko war a wax dafa bari te loolu aussi comme ni rek yàlla dimbali nañu nekkuñu rek ay manager mais tey am nañu xam-xam ci régie am nañu écoute oreille musicale xam nañu musique quoi mais nag li may wax rek cela ne veut pas dire que wax dëgg yàlla day nekk loo xam ne forcément bon mais li gën mooy manager bi xam musique quoi loolu baax na trop ci artiste bi. am na solo macha allah. c'est important comme ni nga ko waxee donc tey li moo nekkoon suñu tolluwaay dëkk bi alors Moustapha ma bàyyi la rek nga joxe sa dernier mot bu ko defee ñu daal di jeexal émission bi. waaw déjà vous remercier wax dëgg yàlla di leen wax ne kontaan naa trop parce que man nag li may def interview bu bariwul c'est que sama frère moom mënu ma ko bañal parce que moom sama benn koo xam ne kilifa la ci man. di Ibrahima Sagna maa ngi koy nuyu au passage nekk suma grand Sagna man tam ma koy nuyu au passage nit bu baax kooku moom maa ngi koy nuyu man tamit maa ngi koy nuyu kooku booy wax culture booy waxee ne culture rek bañ na ko fa ba fu mu nekk ku ma doo fen du ma bàyyi ma fen xam na ne boo fa duggee rek sa xel du dem ci dara lu dul culture nitu culture la grand bi dafa dund dinaa fa yóbbu Fatima dinaa la yóbbu foofu benn milieu culturel bu exceptionnel d'accord sacré dinaa ko xaar inchallah ñu ngi koy remercier au passage suñu mag la suñu kilifa la suñu lépp la di nit bu baax vraiment donc di remercier ñi nga xamante ne nii samay collègue manager lañu yàlla boole ma ak ñoom ci liggéey di remercier ñi nga xamante ne nii aussi yàlla daf ma boole ak ñoom ci côté marché bi ñu nekk ay manager comme man di remercier aussi quelqu'un boo xam ne il est spécial ci man donc tey nii sax këram laa defee interview bi mu toog suma kër def ko nekk suma xarit nekk suma rak fu ma nekk mu nekk fa lu ma nekk mu nekk ci soo ma gisee rek jàppal ne di nga ko gis à côté foo ko gis aussi jàppal ne di nga ma gis man à côté mu nekk nit bu sonn ci li ñuy def nekk nit bu bëgg culture nekk un futur manager boo xam ne bëgg naa Sénégal yëpp bàyyi ko xel donc remercier leen waat encore une fois di remercier internautes yi leen wax ne ñu ngi jéggalu daal parce que wax dafa jafe ci li ñu wax bu fekkee ne am na ci lu ci baax yàlla la bu fekkee ne tamit am na lu ci manqué ngeen xam ne nit moo matul quoi mais en tout cas maa ngi leen di remercier Fatima maa ngi remercier Boussine
di leen wax ne vraiment c'était un plaisir pour moi de toog fii partager ak yéen ci plateau bi di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax. merci beaucoup Moustapha Sow xam nañ ni vraiment sa jot mayu la ko mais accordé nga ñu tuuti ci sa temps mu nekk nag une immense plaisir pour nous vraiment ñu lay dalal fii si suñu émission tolluwaay dëkk bi li fi wax nag mu nekk xam-xam jëm ci wàllum musique ñu rafetlu ko lool ñu ngi leen di remercier également doyen yow tamit ñu ngi lay remercier bu baax ci coordination bi ñu ngi remercier également suñu mbokk ami internet yi ñu doon seetaan suñu émission tolluwaay dëkk bi comme chaque mardi comme tey nag ñu doon dalal monsieur Moustapha Sow comme ko gisee nag mu nekk ku xelam màcc ci wàllum musique alors monsieur Sow ñu ngi xaar également suñu invitation jëm ci festival Mariste musique bu édition 2025. incha allah loolu moom c'est acquis loolu moom jàpp leen ne déjà li may wax rek ren moom festival bi seen festival la quoi yéenay suma partenaire numéro 1 quoi incha allah rabi te dinañ ci liggéey ba Sénégal bi yëpp xam ne liggéey nañ ci festival bi incha allah rabi. d'accord incha allah doyen yaakaar naa ne yaa ngi noté donc fii la ñuy daal di jeexalee suñu émission tolluwaay dëkk bi di leen remercier bu baax di leen jox dig daje ba beneen mardi ak beneen invité donc d'ici là prenez bien soin de vous merci et au revoir. merci. Ouais. Restez toujours informés sur Seneinfo. Qui bàyyi wërtele ci bile jamono. Fii la mburu bi tàngee, fii lay xayam-xayamee. Qui bàyyi wërtele ci bile jamono. Dafay gëstu ba mu leer mu soog la ko jox.